daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. mbégte ak contentement la ñu am saa su ne di ànd ak yéen seen bi di Makane bi TV woy leen di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di aimer te di partager. mbokk yi ñu wax si li nga xamante ni xew-xew bi nga xamante ni mooy Jaba Jonge mën nañ ne réew mi depuis jamono ji yëpp muy projet ki nga xamante ni mooy Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko ndax ki nga xamante ni mooy Adji Sarr Ousmane Sonko nag Adji Sarr mii nag tey nag lañ leen waroon a atte wala tey lañ waroon a joxe li nga xamante ni mooy verdict bi foofee noonu c'est tribunal bu Ndakaaru si fàttali Adji Sarr nag dafa tumal Ousmane Sonko ne ko da ko violé ba noppi di ko menace maanaam di ko xupp yoo xamante ni dafa àndoon ak ngànnaay loolu nag taxawoon nañ si kanam baat bi waaye tey jii nag la ñu waroon a joxe li nga xamante ni mooy àtte bi maanaam verdict boobee noonu nag du lenn lu dul ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak kii di Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté xam ne fa la Adji Sarr doon liggéeyee ñoom ñaar ñooñu nag dañ leen a daan maanaam lu toll si ñaari ati kaso maanaam 2 ans ferme lañ leen daan si li nga xamante ni mooy si maanaam si kaso li ñu leen toppee nag ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye ñoom ñaar mën nañ ne benn àtte lañ leen di toppee ndax kii di Ousmane Sonko mbirum viol bi ak mbirum xuppaate googu noonu yëpp siis bi da ko see setal kon liñ koy toppee maanaam mooy corruption de jeunesse. ñu wax ci ki nga xamante ni mooy Birame Souleye Diop député maire bi moom nag ni ki démb comme nañ leen ko waxoon ci information yi dañ ko jàppoon ba yóbboon ko fa police centrale waaye na ngeen xam ne Birame Souleye moomee noonu moom it tey bi ñu xëyee lañ ko mujjee bàyyi mu ñibbi.